Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur war a jàkkaarloo ak Niang Ballo, Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras, Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou, Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior, Baba Diakhal mooy daje ak Thiatou Pouyol, Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka, Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye bokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025 arène nationale. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax tey nag mbokk yi ñoo ngi indi waalo seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Niang bu Ndaw moo jàkkaarloo ki nga xamante ne mbokk yi mooy Ama Neex combat bi nag jàppoon nañ ko fi mu yàqu ñu jàppaat ko fi waaye tey nag mbokk yi defe naa ne ay bés ci des digganteem ak Ama Neex ku ne dégg na kër ñoom ñaar bi ñu defee face to face xas-xas loo ba ci am gis nañ état de forme yi tamit macha allah ñu bàyyi Niang bu Ndaw mbokk yi mu nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan bi ñaa ñoo ngi lay nuyu. naaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waay di sant waa école bi yëpp ñu fi fekk ñëpp xam nga du nuyu waa Guédiawaye ñëpp du nuyu ñu may ñaanal ñëpp ñu may jàppale maa lay fayee. préparation combat bi yàgg na métti na. mais ngay bëri koo xamante ni nii bëri naa ak façon mbër mu nekk bëri naa ak sa turandoo bëri naa ak ay xale am ci ndam moo jëflante ak yow nga defoon benn essayage sa diggante ak Zarko yàlla dogal nga ñàkk ngay bëriwaat koo xamante ni moom mag Zarko ci làmb ëpp ko expérience bëri ku ne naka nga koy waajee. waaw maa ngi koy waajal déglu samay coach ñoom Madji Ron Alioune Seye numéro 2 Ama Neex moom champion la. li may wax rek man dafa am fu mu war a jëm ci làmb. waaw ndog rek moo ñëw ak cat yaa ngi gis. man nangu ko lool mi ngi sama ginnaaw mais dama bëgg a nekk champion man moo tax ma bëgg a daan champion incha allah te incha allah rabi dinaa ko daan meek loxo ndox garaam maa ngi jégal incha allah. sa turandoo bokk na ci ñi ko njëkk a daan ak méthode bu mu ko daanee. ku ne xam ne Ama Neex façon bëreem ak ni ñu bëree. waaw moom bu koy guddi la wiiri jaar ndax maa ngi koy xaar lu wow koŋŋ ak lu xeere maa ngi koy xaar nag dama lay ñaan gannaaw ngir yàlla yonent bi arbitre bi sifflé rek mu taxaw dëggal boppam. wallaahi ko ñaan tax nga bëgg a waaw dafa ndànk jëlal sa temps. waaw dama ko dégg mu ne dafa bëgg a jixaat ak yow jixaat la. waaw maa ngi koy xaar man la mosuma dem ardo damaa bëgg mu yóbbu ma ardo. non mais waxoo ko. Ama Neex dama bëgg nga yóbbu ma ardo fii mu ko bëgg a gis direct bi nii si biir géew. nga dem ardo soñé la dem dellu si waat barke Seydina Mouhamed combat bi dama ko takk gant contact tuuti la lépp dama ko takk gant combat bi. mais est-ce que xam nga Ama Neex. xam naa ko bu baax. parce que nag bi nga jël Zarko. waaw da nga ñëw andi fukk de jeunesse. Zarko naxa. waaw loolu ñëpp si jaar. mbër champion bu war nekk champion bis bu nga gën a bëgg da nga koy ñàkk muy Ama muy Modou Lo muy Boy Niang muy ñëpp ñoom ñëpp dañ si jaar man dama si jaar dama ñëw jël li ma moom Ama Neex du ma téye waaw man xale laa waaw yaakaaru Guédiawaye laa loolu wax la roi des arènes laa war a ne Ama Neex du ma téye su ma leen téye ba jàpp sa bakkan xale du juumaat tayeef la déedéet kenn du la ko pardonné maa ngi sax ko dama juum bëri erreur nangu naa mais du ma juumaat waaw. mais est-ce que xam nga ne Ama Neex xale yi ëpp espoir ci làmb xale yi gën a ës moom la Ama Neex boole ci benn ngemb daal. waaw bii du yooyu bii bu ndaw bi la waaw ku xam Niang bu Ndaw dëgg xam ne day liggéey du caaxaanee làmb du caaxaanee bis. man damaa entraîné ba gaañu. foo gaañu waaw non comme ça sama préparation bu njëkk ba. damaa entraîné ba gaañu. man champion la waaw damay investi sama yaram xaalis bu bari man làmb amaguma ci dara nit ñi dañuy yaakaar ni nit day nekk si yoon Sénégal nit da ngay nekk si yoon ñu yaakaar da nga egg man li ma am si làmb sama bopp laa ko defaat si entraînement ak si expérience mais cat mënul ñàkk si yoonu ndaw ma koy nangu nag mais Ama Neex su ma ko téye incha allah dina xam ne lépp dëgg la dina xam ne biir yooyu. mais duggoon na Guédiawaye duggaat fi. waaw loolu lépp garaaw làmb la yaa ngi gis maa ngi waaj le 29 incha allah yaa suñu borom même ndam Habib Diarra. international fii la dëkk notaire. maa ngi koy woo si combat bi doomu Guédiawaye doomu dëkk bi la Habib Diarra waaw dama ko woo si combat bi bu baax a baax mi ngi nii. suñ fils la. pro international fii la dëkk notaire. maa ngi koy woo si combat bi bu baax. di woo waa Guédiawaye yëpp di woo Pape Abdou Cissé Pikine. non balaa ngaa woo waaw Pape Abdou Cissé Pikine maa ngi nuyu bu baax xam nga. Zarko Touré international di woo ñëpp waaw. booy pousse leen tuuti.
waaw non loolu dinañ ci ñëw. waaw sa diggante ak ama neex yaa moom kan moo dàq. maa ko dàq lépp man làmb ba léegi xam nga lu ma mënee man ku ma toppul xamoo ma ku nekk mu nga commentaire lu la neex si man mais man ku ma toppul rek xamoo ma. mais ñaa fan nga teg ne yaa dàq ba rek ama. waaw dama am fu ma jaar si làmb man 7 ans sama morom li ma def sama génération kenn defu ko si 7 ans daanu woo fii la la fekk yow weddi ko ba nga may jël si fii ba nga may jël si fii ba nga may yaa ma njëkk a defal interview boobu yow laa tolloon. waaw boobu mënoon ngaa tuuti. waaw may daan di daan ba toll fi ma toll si làmb. non ku la gis xam ne da ngay waaw bés. waaw da ngaa fonk bés. maanaam temps bi ma def si làmb ba doo ko daanu laa lay wax loolu yombul ci sama génération. wax laa la wax nag dama bëre combat yu métti waaw mais cat mënul ñàkk si yoon. mais ma ne loolu wax ji bay waaw ba xam ama neex. ama neex du xeer du ñebe grand frère la. ku bëgg xoolal wuyu ma respect laa ko jox cër yaa ngi dégg mais si biir géew bi cër bi day jeex dama koy daan fekk ko tëngeej gayal ko daal jégalu ko dafa ko ngan di gaal ñëw ba këram jox ko may ko ndax gannaaw maa ngi jégalu bàyyi ma àq. waaw ñaamu noonu est-ce que mu ngi bàyyi ama neex bëre bi muy bëre xeetu bëre bi ama neex yor. waaw bukki guddi la mbër buy fiir la. bukki guddi la wiiri jaari ndaay nëbb ko nee yàgg fi la jëm si. moom ci kawam la jëm. bukki guddi la maa ngi koy xaar mu ngi sa kaw. maa ngi koy xaar bu ñëw incha allah dama ko ñaanal di jëm borom daaru noo leen ni na taxaw dëggal boppam day bëri rakam nawlem leer day bëri. mais est-ce que lamb ji am na ñaan tamit. non na taxaw dëggal boppam rek combat bi mat 5 minutes man du ma bëri combat bu yàgg. non mais man ama neex li ma xam moom musul bëre combat 5 minutes. waaw mu xoolal. waaw xoolal rendez-vous le 24 stade Ndiarème sama open de presse. maa leen ciy woo yéen ñëpp stade Ndiarème stade Amadou Ba dañ koy defar maa ngi ciy woo ñëpp Madji. waaw di woo kii Habib Diarra pro bi. waaw Habib Diarra bi fi la dëkk lu ver. suñu doom la suñu rakk la suñu xarit la suñu doomu ndey la suñu frère la ñu ngi koy woo ci combat bi. waaw borom Guédiawaye pro international Habib man ñaamu na ma la woo sa frère daf la woo booy gis nga billet yi ñu soxla 37 bologu billet dañu koo xeeb waaw rabu dëkk bi mooy bëree rab bi doomu tuur bi mooy làmb béy di ba maa ngi koy woo monsieur le maire maa ngi koy woo Assane Fall Global Textile Baye Ndiaye Aziz Ndiaye góor yombul Dieye Sène maa ngi woo àdduna dinañ jox rendez-vous incha allah le 24. non bàyyi li ngeen waaw non bàyyi li ngeen xaaral ma la koy mayaat dama bëgg nga ñëw tuuti dama bëgg nga ñëw tuuti. Mata Ngiraan ah. ñaata minutes. ñaata minutes. Mata Ngiraan maa ngi koy woo Mata Ngiraan mu woo mouvement kii bi yëpp ñu ñëw incha allah safal leen 2 blocs waaw. mais dañoo gis ren Guédiawaye combat capital yi ñaam dafa leen préparation bi ngeen jógee. Guédiawaye mooy lamb Guédiawaye mooy lamb
Thank you.